أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم wajaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. mbokki jullit yu baax yu tedd yi ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di siyaare, ñi ngi leen di jaajëfal, ñi ngi defal la bu baax su jànd ak yéen saa su ne ci liggéey bi ak yitewoo gi nitewoo seen bii di talabul hilmi asrar ak bàyyi xel gi ngeen di bàyyi xel yu baax yi leen ci dugalal. ñu ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm. ginnaaw loolu ñuy wax ne ngeen gën di abonné ci chaîne bi tey gën di partage vidéo yi te di ko sem, ndaxte loolu am na ci solo lool may war a liggéey bi di gën a yaatu comme nin ko bëggee. te loolu seen njariñ la, sunu njariñ la, ndax yaatal lu baax am na solo lool di partage vidéo yi bu baax a baax. tey nag ñu bëgg ñëw ak yéen ci labirante ak yéen ci benn xam-xam jëm ci wàllum bayre mbooloo bi. nag bayre nit la pour baat bi mën a mat. bayre nit mboolem luy doomu aadama nag ci biiram la dugg. du bayre rek borom xaalis doom, du bayre ñi amul ñi, du bayre jigéen ñi kese, du bayre ñu góor ñi kese. bayre nit ñi la. mbooleem kuy xeetu nit boo ko jëfandikoo dañ la bëgg. moo xam ku am xaalis ki la, moo xam ku ñàkk ki la, moo xam kuy ñëw di la waxtaan si la, moo xam kuy ñëw di la ñaan, ba ci ki nga xamante sax wérut te ñu leen woy manqué xel yi te ñu leen wooyee kàddu yu gën a siiw fii te ñu ngi koy tudd bu baax te di ko jéggalu mooy ñi wér di xel. ñooñ sax dañ lay bëgg, nit ñëpp lay bëgg. moo tax bala nga ko jëfandikoo na nga pare mooy na nga wut kaaraange rek, ndaxte bayre moom ëpp naa jëfandikoo te doo wut kaaraange. ndaxte tey mën ngaa sangoo bayre, ëllëg nga sangowaat bayre, ginnaaw ëllëg nga sangowaat bayre. yooyu bu demee ba desee ci sa yow rek day jékki-jékki rek da lay yëkkati nga jékki-jékki nekkoon fii nekkaat feneen ci kaw. soo amul nag kaaraange bu dëgër boo xamante ni moo lay taw sa suuf gi dara du fi nekk te loolu wóorut. nit ki dafa war a boole ñaari protection ak succès. ñaar yooyu ngay boole pour nga mën a dund ci àdduna. loo am protection te amoo succès, amoo xaalis, daanaka du la jëriñ dara. ndax dangay mën ngaa xëy suba ba ngoon nekk sa kër nit du la fëgg, xëy suba ba ngoon toog ci taatu garab nit du la fëgg, xëy suba ba ngoon sa téléphone sax du sonné. doo amal benn njëriñ nit ñi du la amal benn njëriñ. loolu moom bu yàggee yow da nga naan àdduna moom neexut, wala comme ça dund gi deewu tan, te fekk ne sa dund la dee tane. moo tax am wër protection rek waxuñu ko, da ngay wutaale succès boole ci, nga xam ne da ngay boole ñaari yëpp. mais am succès bu pare tamit amoo protection loolu tamit waxuñu ko. loolu moom la ñuy wax ne naka lañ koy doy waxee sax tàkk-tàkkul mbopp comme ça day jékki-jékki rek jolli ca kaw, waaye day jékki-jékki rek du boo rombee dootoo gisaat dara. mu yëm ñu bari ñaan kii barki démb daaw fii la nekkoon nii la meloon, waaye anamu léegi. am na ci yoo xamante ni bu ci nit tollee day téye boppam, day defar boppam, day aar boppam, day ñag boppam. nit du bàyyi boppam. bul xeeb sa bopp. bàyyi sa bopp rek loolu sax ci xeeb sa bopp sa bopp. bàyyi sa bopp nii rek bañ a def dara na man kenn jógal mi kenn leen non. làmmiñ yi kenn mënu leen a të. nit ñu soxor ñi kenn mënu leen të. way yàqkat yi kenn mënu leen a të. ñii jóg di def kenn mënu leen a të. ñi leen ngi nga xam dañ lay gis nii rek defoo leen dara ñu soxora la wala loolu tamit kenn mënu leen të. kon yow dangay defaru ci benn côté bi
ngir nga mën a continuer sa liggéey defaroo pour kenn de mais da ngay defaroo ngir nga mën a continuer sa liggéey. kon moo tax bu leen topp succès bay bàyyi kaaraange bu leen topp kaaraange bay bàyyi succès ma day ñu bëgg leen a jàngal rek bayra boo xamante ni bu am doole la bayra bu mag lool du bayra doomu aadama du bayra góor doomu du bayra jigéen doomu du bayra tubaab kese du bayra naar kese bayra doomu aadama yëpp lay bëgg yëpp waaye bala nga ko jëfandikoo na nga njëkkee def protection ba pare na nga wut protection bu góor bu la leer na gi dara mënu koo bëtt jaar fenn bu dëgër ngay soog jëfandikoo bii. balaa loolu protection moom yëre bi xawma lu ko ci man fi mu doon nii li may bëgg a jàngal sax xawma lu ci man yëre bi mooy bayre xawma lu ci man yëre bi xawma lu ci man protection xawma lu ko man ci li musal la cat te yëre bi boo ko si am cat yow dootu la jàpp cat non cat noppi naa ci mu jàppati la déedéet te nit mënatu laa yàqal mucc comme ça mucc yëre bi daal bu ma ko doon tudde neen dëgg mu amaw tur boo xam ne moom lay wéyee dama koy tuddee mucc laa koy tuddee ak tawféex nga xamante ne xéewal da cee nekk da nga koy takk ba pare mucc am xéewal boo ko takkee da ngay am boo amee yëre bi da ngay am jàmm am xéewal te nit ki heure bu amee jàmm rek mooy bu muccee la am jàmm xéewal yi mooy yiy ñëw moo tax yëre bi moom te lépp loo dugg looxur goo mën a dugg ci àdduna ak lu mu rëy li ngay xalaat ci sa xel ak lu mu rëy yëre bi mën na la cay génne moo tax te bari na yu ci nekk yoo xam ne sax moom lu yéeme la ba tey ndomba gi tamit ci bayre lay dox ci bayre lii dër bukki leen koy bayre bu am doole la moom tamit mais moom boole nañ ko ak kaaraange liggéey nañ ko pare boole ko ak kaaraange moom boo xasee am buñ la waxee rek da ngay takk rek benn ndog doo am ndax moom dañ ko boole ak kaaraange awaale ko ni bayre bi toll noonu la kaaraange toll mais benn mënu ci ëpp doole sa morom. ba tey ndomb gi tamit ci cat koo xamante ni cat moom moo ko sonal ba mu xamal ko boppam moom xamal boobu cat rek ko sonal na am bii cat dootu ko mën a jaar fenn cat dootu ko mën a bët fenn. kon ginnaaw loolu ñu ñëwal leen ci li ñu tax a jóg képp koo xam ne bëgg na bayra bi ñuy wax amuy bayram mbooloo di la indil nit ñi di la indil seen njariñ di la indil seen xéwal di la indil seen wërsëg te duñ la lor benn yoon da ngay bind Faatiha ñaata yoon nga koy bind juróom-ñaar ba'da kulli aaya da ngay bind juróom-ñaari Faatiha ba'da kulli aaya ginnaaw aaya bu ne nga def ca afa xayra diinillaahi tabghuuna wa lahu aslama man fi samaawaati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi turja'un aaya boo def aaya Faatiha boo def nga def ci aaya boobu afa xayra diinillaahi aaya Faatiha boo def nga def ci aaya afa xayra diinillaahi ba mu mat juróom-ñaari Faatiha bind nga Faatiha boo defee alhamdulillahi rabbil alamin nga def afa xayra diinillaahi tabghuuna wa lahu aslama man fi samaawaati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi turja'un def nga ko benn yoon di ko def noonu ba Faatiha bi jeex nga baamtuwaat ko ba mat juróom-ñaari yoon mais nag jëmmi Faatiha bi bépp Faatiha boo defee ay nga def afa xayra diinillaahi tabghuuna wa lahu aslama man fi samaawaati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi turja'un bala ngaa bindaa beneen aaya ci Faatiha dangay bind annaasu juróomi annaasu ngay bind ci diggante bi maanaam soo bindee Faatihatul kitaab nga bind alhamdulillahi rabbil alamin def afa xayra diinillaahi tabghuuna wa lahu aslama man fi samaawaati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi turja'un aaya bi yem na foofu nga def annaasu ba ma juróomi yoon nga jàll arrahmaani rahim def afa xayra diinillaahi tabghuuna wa lahu aslama man fi samaawaati wal ardi taw'an wa karhan wa ilayhi turja'un defar annaasu ba ma juróomi yoon nga jàll maliki yawmi diin afa xayra diinillaahi ba mu jeex nga def annaasu ba ma juróomi yoon nga jàll noonu nga koy topp ba ma juróom-ñaari Faatiha yaakaar naa leer na da ngay bind Faatihatul kitaab ngay bind pour mu gën a leer jëmmi Faatiha nag aaya boo def aaya mooy diggante yi comme ça boo ne alhamdulillahi rabbil alamin foofu la yem aaya bu njëkk bi foofu la yem foofu noonu
da ngay taxaw nga def aba xayra diina lee tabaxoona wala lahu aslama man fi samaawaati wal ardi tawan wa kana wa ilayhi turjaun taxaw def annaasu ba mat juróom yoon nga jàll arrahmaani rahim def aba xayra diina lee ba fa ay ba wa ilayhi turjaun def annaas ba mat juróom yoon yaakaar naa loolu lu leer la soo paree da ngay wut xorom ngay wut boole ko timin am na ñu koy woowee birwelingel am na ñu koy woowee timin ci côté Saalum gi ñoo koy woowee birwelingel ci côté Bawal gi ay Kajoor yooyu ñu koy woowee côté Saalum ñoo koy woowee timin côté Bawal gi di ko woowee birwelingel léegi koo xamante ni defe na ko noonu rek mu sangoo ko juróom-ñaari fan mu xool dana gis ci boppam ak yëkkati ko ku yéeme lool waaye bala nga koy def lay jiitu mooy aar sa bopp jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu